mbokk yi daal leen ak jàmm kenn ku ci nekk ñu ngi koy nuyu ci turam ak santam di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun ci suba ak léegi ba fi teewloo ay programme mu Sénégal 7 moo tax ñi nekk ci waa xarala yu yees yi ñoom te ñu ngi leen di jaajëfal di waa régie tuuti Massamba ci ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi door nañu suñu émission yi nga xamante ne nii dañ leen koy jox saa su ne bu fekkente ne am na lu xew ci réew mi rawatina nag ay procès bu amee ñu ci ànd ak koo xamante ne nii xam-xamam màcc na lool jëm ci wàllu yoon ngir nag gën leen a leeral yenn ci ay mbir yu ngeen umpale fi mu toll nii nag leer na layoo bi dox ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr tey jii nag amoon na waaye dañ ko dàqandeegum ba mu nag juróom-benni fan wala juróom-ñaari fan ci gannaaw incha allah maanaam le 23 mai lañ ko war a amalaat waaye laata boobee rek ñu fas yéene ko analyser dàq geek la ca tukkeeg lépp ndaxte umpale wu leen ne démb manifestation yu bëri jolli woon na fii ci réew mi doore ko nag ca Ziguinchor ñëw ba Dakar waaye nag law daanaka ci Sénégal fu bëri ci réew mi ba tax am ñu ci ñàkk seen bakkan toll ci ñett loolu lépp ngir waxtaanee ko ki ma bëgg a wax du kenn ku dul Pape Moussa Sow xam ngeen ko di juriste consultant également analyste suñu analyste maison Pape Moussa maa ngi laa ziar di la nuyu. di la fay Jibi di nuyu Sénégalais yi ñuy suivre yëpp ci réew mi ak ci bitim réew di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah mu ngi noonu moom laa àndal saa su ne bu waxtu wi jotee ci émission bi ngir nag gën leen a xam leen comme ni ma ko waxee li tukkee ci procès yeeg ñoom i seen alors Moussa comme ni ñu koy baaxoo di defee saa su ne bu procès amee bu jeexee liñ ciy njëkk a def mooy jàngat gi ci wàllu forme bi lan la procès Ousmane Sonko Adji Sarr bii ni nekkoon ñaareel voire même ñetteelu yoon ñu war a daje. fi mu toll nii ñu dàqandi ko analyse bi ci forme bi lan lañ ci mën a jàpp. waaw boo nee ñaareel bala ñetteelu yoon ñu daje loolu du ci acte bi ci instruction ba la woon donc mën na nekk mënoon nañ daje gendarmerie malheureusement mujjul woon am parce que Ousmane Sonko dafa évoqué woon à l'époque que ni moom il jouissait d'une immunité ce qui était vrai alors ci confrontation bi effectivement daje nañ maintenant la particularité de bii moom mooy procès la fi nga xamante ne moom. daanaka ñëpp ay ñëw toog ñu rendre la justice au nom du peuple sénégalais alors ku ne xam na les développements yi nga xamante ne jot na am mooy ne Ousmane Sonko amoon na obligation veille audience bi mu dem présenter wu devant le greffier de la chambre pour mën a confirmer que ni dina ñëw tey mardi loolu amul démb alors bu amul lan moo ci waroon na doon conséquence bi article 238 et suivant dafa ne bu dee après ñu jox ko convocation dûment signifiée par voie administrative au niveau du greffe bu loolu amee moom juge bi am na sañ-sañu décerner une ordonnance de prise de corps loolu tamit gis nañ ne amul alors pour ordonnance de prise de corps am foog ñaari condition ci ñaari condition la mënee nekk déjà ñu jox ko convocation ce qui n'a pas manifestement eu lieu parce que gisuñu ko bëgg a jox convocation c'est ça la réalité joxuñu ko convocation Ousmane Sonko recevoirul convocation ni par lui ni par ses avocats jotul convocation xam nga ces avocats sont là. mais amul keneen koo ko jël ku ñu xamul wala. non pour kenn mënu koo jëlal mënul nekk xam nga avocat mandataire la mënoon na wax avocat bu na ko jëlal mais mandaté wul benn avocat pour loolu kon kenn jëlu ko. donc ku ko jël war nga def décharge dans les normes. Ouais, mais la convocation n'a pas été servie loolu moom moo tax première condition pour ma prise de corps mën a am amul maintenant juge bi aussi mën na sur une motivation mu motiver exécuter ordonnance prise de corps bu jàppee ne la détention de l'accusé est nécessaire donc kon ñaar yëpp amul finalement le juge peut aussi bu constater ne saisir nit ki mënul ne où l'individu ne se présente pas 240 code de procédure pénale mën nañoo juger par contumace sera jugé contre lui par contumace loolu la article 240 wax kon donc bu ne contre lui rek ça veut dire que ni ça ne va pas ci à son intérêt la plupart du temps alors donc ba article 240 bi day firndeel aussi ne ndekete mën nañoo juger Ousmane Sonko te pourtant du fa ne parce que bu article bi ne si l'accusé ne peut pas être saisi ou ne se présente pas il est jugé contre lui par contumace donc kon il y a une possibilité que l'accusé ne puisse pas se présenter teewul ñu juger ko maintenant impossibilité de saisine mooy lan
parce que 240 daf ne si c'est impossible de saisir l'accusé amoon na fi une jurisprudence assez récente bu meloon noonu ci affaire Hissène Habré mais fan lañ mujjee dañu ko mujj cueillir de force yóbbu ko devant les chambres africaines extraordinaires donc kon effectivement bokk na ci li nga xamante ne yoon may na ko juge mu saisir de force Ousmane Sonko par un mandat d'amener. foofu noonu gën cee xóotal kii Pape Moussa kon tey renvoi bi mën nañu jàpp ni c'est justifié. Oui. Bon déjà c'est justifié dans la mesure où man jàppoon naa ne toutes les conditions n'étaient pas réunies pour procès am et c'est très rare très rare en matière criminelle ñu ñëw premier audience jugé. Très rare, rarissime mais ça existe quand même rien ne s'y oppose mais c'est rarissime que ñu ñëw première audience jugé maintenant Ousmane Sonko gars yi dañ ko gisul gars yi wër nañ ko seet nañ ko gisuñu ko renvoi bi techniquement bokkul ak renvoi yañ daa dégg parce que boo xoolee bi renvoi d'une semaine la pour man c'est un mécanisme pour trouver des voies et moyens d'exécuter l'ordonnance de prise de corps maanaam jàpp Ousmane Sonko parce que lundi prochain c'est pour bientôt. Voilà donc dafa war a ñëwaat pour mën a def comme lii ma la waxaat bu loolu amut nii ma la waxee woon noonu la jàlle donc kon Ousmane Sonko presque une semaine a ngi nii Sénégal ñu bari xamuñ ci lan la nekk gars yi seet nañ ko pour jox ko convocation gisuñu ko donc ils se disent peut-être que ni il ne va pas se volatiliser une semaine encore mais man jàpp naa ne l'objectif de tout ça c'est de saisir Ousmane Sonko jàpp ko pour mën a jugement bi efficace. balaa may duggaat ci wàllu fond bi dafa am ay termes yu ñu dégg yu bari ci diggante moins d'une semaine ci procès bi déjà nee nañu renvoi spécial lan mooy renvoi spécial. waaw xam nga renvoi d'office mooy juge bi renvoyé te kenn laaju ko ko. kenn sàkku ko. D'accord. di renvoi sur demande des avocats parce que ñooñu ñëpp am nañ ci droit. ku neex mën nga demander à ce que ñu renvoie la. Voilà maintenant su nekkul ci cause yooyu yëpp c'est une cause spéciale. D'accord. Maintenant spéciale préciser wuñu spécificité bi moo tax man ma jàpp ne exécution de l'ordonnance de prise de corps moom moo waral renvoi bi parce que une semaine su doon techniquement gars yi pare wuñ du une semaine la ñuy pare donc li ma jàpp li ma njort c'est dans le but d'exécuter l'ordonnance de prise de corps pour mën a téye Ousmane Sonko mën koo juger. Après ñu buñ jógee ci renvoi spécial avant même ñuy yegg ci renvoi spécial boobu ñu ngi ñuy wax ne mbir mi jugement par contumace lay nekk lan mooy juger. C'est possible juger ci wàllu contumace c'est possible mooy lan jugement par contumace mooy ngay juger ku fa newul nga juger koo gisul koo xamante ne teewul loolu ci wàllu crime la wala fépp la wala ci cas bi ñu nekk en matière criminelle la ñu nekk waaw donc bu ñuy juger dans l'affaire Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko ñëwul woon dégguñu ko parce que effectivement spécificité contumace c'est la matière criminelle article 240 nee na nit ki bu ñu ko mënul a gis bu ñu ko mënul a jàpp saisir bu ñu ko bu présenté wul il sera jugé contre lui par contumace kon donc jugement par contumace c'est contre yow c'est peu probable rarissime pour ne pas dire impossible wala jamais vu que nit ñu jugé ko par contumace bàyyi ko acquittement parce que même l'expression ni mu ko waxee il sera jugé contre lui par contumace ça veut dire parce que boo ñëwul sa avocat amul sañ-sañ plaider man loolu moom moo tax ma ni kon boo ñëwul sa avocat duñ plaider amul droit piper moom duñ plaider d'accord léegi looloo tax ma ne dans cette affaire là man je ne comprends pas démarche bii nii parce que bon c'est vrai que ni Ousmane Sonko a obtempéré ci étape bu procédure bi yëpp dem na wuy ji wax nga ko te de wuy ji na wuy ji waat mais saa yu wuyoo tamit gis nga li ciy xew xottit yére fii pompe fii gaz lacrymogène fële ainsi de suite alors bii paa mu ne moom
dootul wuyooti jeex na abaana jeex na maintenant bu boobaa pour man jàpp naa ne politique chaise vide boobu noonu alors que am nga ay argument yoo xamante ne ben wax nga ko Ousmane Sonko ñaata yoon la wax ne am na preuve li complot la il en a même parlé certain wax na ci avec ay audio yu kii bi yoroon témoignage docteur Alfousseyni Gaye capitaine Touré mi nga xamante ne moo def enquête bi ñi nga xamante ne ñoo dëkk Sweet Beauté muy Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkëram ji Coulibaly Mama Ba ñooñu ñëpp témoigné en faveur de Ousmane Sonko nga teg ci amaat d'autres arguments qui impliquent d'autres acteurs politiques qui seraient des comploteurs mais ay la yéwén pour man am nga argument yooyu défendre am nga ay avocats yu baax l'opinion est là parce que le procès est public effectivement rendu au nom du peuple sénégalais ben dis donc. kon su ma la déggee baax contumace dafa bëri ay conséquences. non parce que la nature a horreur du vide ji bi d'habitude dañuy faral di wax tout ce qui se fait sans toi se fait contre toi. Ah ben dis donc loolu moom moo tax ñu ne jugé par contumace jugement par contumace moom wax dëgg yàlla risque kese la parce que nee naa rarissime voire même impossible ñu acquitter la alors qu'on est en matière criminelle c'est-à-dire la peine va de 10 20 ba perpétuité c'est risqué quand même. kon bu fekkente ne dañ ko juger par contumace verdict Wade est-ce que dans ce cas alors puisque ces avocats n'ont pas le droit de piper mot est-ce qu'ils auront le droit de faire benn appel. li ci gën a grave comme conséquence loolu la mooy appel boobu ngay wax. kon duñ mën a def appel. ankay mën nga def appel. ci naka mais pour nga def appel il faut que kii ñu condamné se constitue prisonnier. mooy day dem nangoo nekk prison ba pour mën a def appel. maanaam buñ la jugé par contumace pour nga def appel il faut te constituer prisonnier pour mën a def appel donc finalement. ça n'a pas de sens. ki nga xamante ne dafa bañ ne du wuy ji justice ba pare di dem di constituer ji prison ci même justice boobu ça n'a pas de sens donc ce sera très probable que l'affaire en première instance passe sous autorité de chose jugée maanaam jugement bi définitif et jugement bu définitif dans cette affaire mooy que ni le concerné ne peut plus être inscrit définitivement sur les listes électorales. Définitivement parce que affaire Mame Mbaye Niang ne peut plus être 5 ans la woon. waaw mais bii définitivement lay doon dootoo mën a ci dugg ci fichier électoral bi. te mais amul délai parce que L30 dafa ne pour une durée de 5 ans L29 warul benn durée te képp ku ñu condamné pour crime L29 mooy daal sa kaw encore mieux ou pire il perd son mandat de maire dootul nekkati maire. du nekk maire déedéet article 135 code des collectivités locales nee na la maire wala conseil municipal bu ñu condamné pour crime jugement bi définitif bu boobaa sa révocation est de droit moom moo tax boo gisee affaire bi certes Sonko dafa nekk Ziguinchor mais enjeu yi dafa ëpp ci Ziguinchor parce que la volonté populaire des Ziguinchorois peut être confisquée dans cette affaire-là. Ah oui moo tax mani ne pas y aller alors que yaa ngi am des arguments solides bi ci gën a solide moom mooy les témoignages de ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk ñëpp ñi dëkk Sweet Beauté nee nañ li am Ndeye Khady jëkkëram Mama Ba maanaam képp koo xamante ne yaa ngi Sweet Beauté des témoins directs. joxe ay arguments yoo xamante ne tey mu def nii suba mu def bu ñu ne l'aveu est la mère des preuves c'est relatif l'aveu peut ne pas être la mère des preuves parce que mën nga avouer sous la contrainte mën nga avouer sous menace mais ki dégg Adji Sarr ni mu doon waxee digganteem ak Baye Mbaye MC xam ne kii contrainte duñ ko kii menacé wuñ ko daf doon wax en parfaite liberté wax ne kii moo organisé complot bi mbir mi complot la maintenant ba ay histoire ëmb yooyu sax du ma ci dugg. intéressé na ma de. non en tout cas ça n'intéresse